jaar jàll jom ak fit mooy matal góor yàlla mission bi dóor waar la question de jaar jàll jom ak fit mooy tax doon di jàll mission bi dóor waar la question de jaar jàll jom ak fit. Sénégal salaamaaleykum mbokki internet yi ñoo ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay bu baax tey nag Mbodj TV da leen ñëwal ci émission bu ñuy wax réussir au Sénégal dalal ci benn naataango am bu ñuy wax Malick Fall ma di ko séddee kàddu gi mu def présentation ñu gën a am xam-xam ci moom ak quelques informations avant ñuy commencer ci émission bi. salaamaaleykum mbokki internet yi salaamaaleykum waa Mbodj TV salaamaaleykum mbokki éleveurs yëpp ak ñëpp ñu seetaan internet bi ñu ngi leen di ziare bu baax man la Malick Fall benn jeune dëkk Gouyar juddoo Gouyar yaroo Gouyar màggee Gouyar dafa yëngu ci wàllu élevage laadum ak di yëngu ci wàllu fas yi. Malick de bu ñu nee réussir au Sénégal ku ne xam ne moom loolu lu global la c'est-à-dire réussir au Sénégal bu ñu waxee ñun ku ne xam ne Sénégal lañ nekk ay doomu Sénégal lañ léegi boo gisee ñu intégré ci émission réussir au Sénégal di la ci laaj gis nañ ci aussi li ngay dox méngoo naag fexe réussir ci Sénégal parce que gis nañ ci wàllu élevage ci ngay dox ci lu wàllu jëm ci wàllu yar ay xaru laadum ak fas yi nga xam et cetera léegi mën a doon laaj loolu passion bi nga ci am maanaam amour bi li la ci dugal laa bëgg a xam ak maanaam qualité yi nga xam ne moom mooy gis ci élevage ba tax nga dugg ci loolu laa bëgg nga expliquer ñu ci tuuti ñu xam. waaw Samb loolu moom lu am solo seen initiative bi émission bi ñuy wax réussir au Sénégal loolu moom presque mu naan la ñëpp dañ cee war a wax li jëm ko appuyer pour mu dem man nag lii nii passion bii nii passion élevage xaw ma sax lu ma ci dugal mooy passion la rek daal par exemple parce que dama judd xanaa fekk samay waajur ak yooyu yëpp di ko def man tamit ma nekk ci noonu depuis 2016 ba léegi nag maa ngi ci élevage laadum bi xam nga mais bi ma juddoo ba léegi nag presque ci élevage rek laa mat di yëngu ak yu demee noonu mosuma war a leneen waaw ci domaine élevage daal la samay activité gën a activé élevage nag moom passion nag moo ma ci dugal te moo ci bàyyi tamit aussi. waaw kon ma lay laaj pour yow lan instant yi lan ngay xelal comme jeune Sénégal yi nga xam ne am séquence bi lañ xaw a am tuuti maanaam war a mën a am départ ci gëm réussir ci seen dëkk am ngëm-ngëm bii yow loolu ndax lu ñuy def ci yow lay doon wala maanaam dañuy gis ne as def na ko rek ma def ko wala yow da ngaa toog rek xalaat sa xalaat boobu gëm ni yow war nga mën a toog Sénégal am fi benn réussite. man nag ñooñu li may leen di xelal mooy képp ku nekk sa réew daal war nga caa mën a dox ci benn jéego ak bu mu mën a doon pour lu ko gën a jëmale kanam gën a jëmale aussi sa bopp kanam parce que lii moom lu am importance lu ci sa réew nga nekk loolu man jàpp naa ne créer emploi la moo gënoon nga demoon nekk feneen di def yeneen ak yeneen di liggéey loo xam ne da nga ca jariñu sa waa réew di ci jariñu mu nekk sa biir réew loolu tamit aussi dama jàpp ne lu am njëriñ la lu am solo la. loolu lu am solo la macha allah dégg nga ñu ngi répondre ay questions yi. effort yi c'est-à-dire temps bi ngay passé ci ñoom ñëpp temps bu bëri ngay def ci ñoom pour mën leen a toppatoo mais bu loolu weesoo ndax yar xaru laadum yi et cetera est-ce que am na ay financement. waaw yar xaru laadum nag presque financement kese la moo ci gën a bari moom da nga ci sonn lool loo am ci nga koy yemale par exemple da ngay def ci ñoom. mais nag loolu ñun duñ ko yëg parce que passion bi moo war a tax ba doo ko yëg temps bi may def ci ñoom yaa ngi man day mel ne ma toog ci xar yi sax daf koy gënal ma toog ci biir nit ñi su ma liggéeyee li may liggéey su ma wàccee ci xar yi laay nekk waaw bu dul loolu aussi bu dul dama dem sport wala dara ci xar yi laay nekk mais du ma yëg temps bi ñu ci def nit ñi ñooy te wax ni toujours ma fee wala dara mais man du ma ko yëg parce que day neex ci man du ma bëgg temps bi gaaw a jeex waaw bu demee ci wàllu topp ak yooyu nag métti na mais tamit comme ni ma ko waxee nii rek xam nga métti boo xam si ne moom financement bi dina métti yi nga ci def dina métti mais passion moo la ciy bàyyi passion moo ëpp doole loolu lépp daal. waa bu loolu jàllee Malick dama bëgg a xam maanaam li ngay dugg ci yar xar laadum parce que man mën naa koo dégg rek ñun yar xar laadum ma jékki-jékki gis xar bu am taay am kii comme ni ñu ko doon expliqué ci seen yi xam nga seen yi moom mooy déterminer lépp comme loolu sax jotoon nañu ci waxtaan mais comme tey man ma jékki-jékki gis xam ne muy éleveur nga yar laadum am na sa ay xarit yoo xam ne dañuy yar xaru laadum mais tey ndax maanaam damay xool xar bi rek xool xaru laadum bi rek au lieu que moom moo may neex wala maanaam comme ça descendance bi yow da nga tëb rek
topp benn descendance ba gis ay qualité ci moom wala da nga jékki-jékki rek gis sa benn wàll dugal la ci xar yi nga ne naa jënd xar bii mu doon xale parce que mën nga jënd benn xar mu doon xale te qualité yi nga cay seet doo ko ci gis ndax yow da ngay topp gène ba xam ne xar mi génération bi fii la génne wala descendant lii la ci loolu ngay basé wu wala pour waaw daanaka am nag ba may doog a dugg ci élevage mooy ay jamono 2016 yooyu noonu 2016 mën naa ne boobu moom dama ne woon rek xaru laadum la rek man loolu laa jàppoon mais nag bi ma demee ba gën ci yow gën a dox biir bi xam naa ne aussi laadum dafa am lu koy caractériser te aussi dafa am gène da cee am solo mooy xar bi am bokk foo xam si ne aussi ci li ngay liggéey dañ ci loolu da koy déterminer ban gène ngay liggéeyee xaaru laadum mën naa la deret kese la ndax boo gisee mu mën a jar yenn prix yeeg yooyu noonu du yàpp weeg yooyu ñoo tax deret ji la te dafa am aussi ay deret yoo xam ci ne ñoo dominant yooyu nag boo dee liggéey tamit aussi da nga cay jéem a dox wuti ca loolu noonu gën a mën a yokk sa liggéey daal mu gën a mën a ñoom jëm ca mooy matal góor yàlla mission bi dóor waar la question de jaar jàll jom ak fit mooy tax a doon bi jàll jóg fajaru teel takku fajaru teel jóg sama xel faat ngërëm laay defaat fu ma toll di xel suba laay fexeel xeex ko tey mu mat xewal du amaat ba ëpp sama jeunesse wër naa macha allah bés lay xëy ni mes loolu yëpp misaal la amee góor yaay war a fay baay mun ma leen dab gaaw mais jar na def ci dégaaw amul benn ragal dinaa leen bégal ak alal bu lew sama cofeel di law bëgg naa fond de famille bu ma tul amee ak comme ñaan naa mu ami comme laa war a ñàkk seet ci xel ak yaram mooy tout sa temps ak yaram bi mu yore di doore bismillahi lay doore muy fenkal suma jant fu ma toll di sant mooy fenkal suma jant fu ma toll di sant jóg dóor waar moomu waar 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 yow ma xëy toog amul xeet toog lépp lu xeet toog sobe du ma toog guddu bi laay noot bugguma am jot fexe yootu kañoot bi raw kenn du ma jot du ma giiroo bay foot gaa mais dinaa root xol bi tam naa ko fóot bay mun di muñ lu root mun guddu mbaa gàtt jublu rek maay gàtt dee wala maa gert ñu ngi nii maay gert yow tam loolu laa la gëm loo te man moomee jàmloo gis nga boo sabab loo dara joomul la fiiloo ñu buur bi di la natoo defandul rek doo bés bu la gestoo nga neex a tiitoo liggéeyu yaay du alal bu bëree na nga ragal seytaan mun na la baddil mais buur bi su lay abal bëgg nga jub kocc day mel ni ku lay kocc day mel ni ku lay xocc pour ba nga wan ni tocc jóg dóor waar moomu waar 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 amatul werante amatul werante amatul fenante amatul enante amatul jaay break wala koo jekku lekk lu si bokk nekk comme ni nga gisee damay gis benn émission yi tamit da ci am ba ci élevage ci fas yi dañ naan fas bi descendant maamam et cetera wax ligne bi et cetera mais maîtrise bi boobu laa bëgg xam ndax am nga ci sa gerte gi ndax mën nga ma wax ay détermination ay qualité ak ligne bi fi nekk quoi. waaw sama xar moom bi maanaam kenn du liggéey ci loo xamul xar yi moom yëpp ay yu xam nañu ko bu ñu mel ne mën naa ko commencé ci li ma tee nii rek moom mi ngi ci 2 mois et demi léegi mu am 3 mois sans Cheikh Diop parce que papaam doomu mooy professeur mooy maa bi ma yoroon fii nii doomu Karkar waaw Karkar doomu Murid moom moo jur Cheikh Diop moom sans Cheikh Diop la quoi moom mi papaam moom aussi moom doomu kii la moom presque mën naan la fixé Cheikh Diop la ndax papaam tamit doo Gouyar jeune moo jur mbéy bi te Gouyar doomu moom bi bu faax la bu faax doomu mooy kon moom tamit day ñibbiwaat foofu ñaari yoon. ok loolu tamit damay jàpp ligne ab ligne bu fi nekk la kon. waaw ligne bu fi nekk yaayam moo nekk nii. kii laa lay wax sànq ne rek moom doomu professeur. professeur doomu Karkar la Karkar moo élevé yëpp xam nañ ci Sénégal. kii mooy yaayam waaw moom ñoom ñëpp ci gétt gi lañ juddoo.
mais mbote mi nga ne moom moo toll ci ñaata moom. mbote mi am na 2 mois et demi léegi mu am 3 mois xam naa pare ay le 15 yooyu noonu dina am 3 mois. mais dama bëgg nga def présentation ci mbote bi sëñ bi. waaw mbote bu góor bi kuy jibale am ci de sama benn boy. moom tamit doomu Gouyar la. Gouyar mooy jeune mal bi ma yoroon mooy bi ma lay wax rek doomu biddew bu baax bu tëdd magistrat bi. kuy Gouyar. Gouyar mooy mal bi ma yoroon bi dafa daanu fan yee jàll dafa daanu ci ginnaaw. moo jël ndax boo doon def présentation ci Gouyar ndax comme tey jii da nga ne kii doomu Gouyar la. te xam nga yéen ci waaw liggéey Gouyar Gouyar mooy li ma la waxoon ci keneen. moo ñu wax ñoom ñaar ñoo bokk papa li ma la waxoon ci xar bi moo nekkaat ci kii. Gouyar doomu biddew bu baax la biddew bu baax nekk doomu magistrat. Gouyar ndax jot naa dem ci ay fu lu mel ne ay foire wala nit mu am loo xam ci waaw lancé benn yoon dem foire nag foire commencé dugaloon naa ko concours après 4e la mujj classé parce que boobu nag ci âge bi la woon ndax 9 mois la amoon. waaw te aussi xar yi waroo yëpp 12 mois beneen bi 11 mois moom mu amoon 9 mois. kon ci descendant wu Gouyar la woon. waaw doomu Gouyar direct. ok beneen bi waaw bii benn moom sët la ci booy séeréer. yaayam doomu jooni jooni la papaam doomu Balkan la. booy séeréer la. tëng la mi ngi doog a porté nii. léegi première porté. bi tënk la kon. waaw mu ngi doog a porté bi mooy. mosagul joxe descendant wu kon. ok bi mooy doomu Gouyar bi mooy taawoo. ok. booy bii ma doon présenté. waaw bii bu góor. ok. léegi dañu jóge ci box numéro 1 bi ñu dugg si ci box numéro 2 ñu si benn jeune mâle bu ràññeeku macha allah ba bëggoon asmaani nga jox ma ay caractéristiques am ay présentation ci jeune mâle bi ma ñu am ci ay information. waaw jeune mâle bi Samba moom moo ngi tudd Sensei la tudd maa ngi ko tuddee sama maître karaté. Sensei Kona laa ko tudd. waaw léegi moom mi ngi am nii 5 mois. doomu professeur doomu professeur la mooy lii ne Cheikh Diop bi ma doon wax ba. waaw doomu professeur la moom yaayam benn doomu Amadou Mbow moo ko jox yaayam moom mi ngi am 5 mois nii waaw mooy caatu professeur bi sama kër parce que professeur tamit génn na mais moom la fi mujjee am mais nag xar bu ñu am yaakaar la waaw am na ci yaakaar bu baax a baax a baax. bii ci wetam nii. tëng bi am na 4 mois. mais moom bi mu juddoo yaay ji dafa daanu woon. yaayam doomu professeur la yaayam magu xar bii la. mais moom doomu Gouyar la. doomu Gouyar. waaw doomu Gouyar la waaw. léegi asma bi léegi waaw tëng bi Samba. moom presque. doomu Reus la. Reus. mooy benn maal bu garaaw la am na. doomu avenir la. doomu avenir la mooy maal bi nga xam te ne. sama benn xarit moo ci doon dëgg. waaw ñu nekkoon ci xaalisam. waaw moom ci daa gis loolu ci quoi. doomu Reus. loolu nga xam naa jël njëkkati xanaa foog naa war na njëkkati ba rek. day doog am doom moo tax. ok. moom day doog am doom. waaw day doog am doom ay seex la ñu ay doomu Gouyar lay nàmpal ni. moom doomu garawaar la quoi. ay doomu Gouyar la. seex yi moom góor jigéen la wala ñaari jigéen. doom yi seex yi góor jigéen la. seex yi ñoom jot nga leen wutal ay tur wala. seex yi waaw seex yi de man daanaka moom booy parce que ñoo dikk rek tudd xale wala ñu xool tur bu leen neex. ñu tuddee ko xale boo ci dem sax boo nee ma seex bi ñu tuddee ko mu noonu waaye fàtt naa li ma waxoon. xam nga lu ma bëgg a xam ci ñoom de. comme ñoom niveau bi ñuy nàmpe ni ñuy nàmpe est-ce que ñoom par rapport ak comme xaru ordinaire yi xam nga dañuy jekk li da nga leen gis très rarement la ñuy nàmp ndax ñoom danañ yomb a suural comme ni par rapport ak yéen waaw mais mbote moom bu yaay ji amee soow rek bu nàmpee day suur loolu moom amul xaru ordinaire xaru laalu waaw gis nga ñii dañoo xiif moo tax ñu def nii te yaay ji day jot yéen day xaw a kii mais yaa leen di teel ñu nàmp dañu ne war ñu dund nii quoi. mais Asma am na lu ma bëggoon a xam ne parfois léeg-léeg xarit am malaise bu ko arrivé léeg-léeg mu xaw a tàyyeel xaw a kii ndax maanaam yaa ngi jàng xar yi bay am xam-xam ci ñoom nga xam ne léeg-léeg di nga mën a am sa quelque ay soins yoo leen di mën a defal nga xam ne dinañ tax ñu mën a delluwaat. waaw parce que loolu moom ñu ngi ciy yëngatu bu baax ñu ngi ciy jéem a.
comme ci àll bi lañ nekk nii déplacé bi dañ nekk yombul moo tax ñu si jéem a gëstu pour xar yi lépp lu nekk ñoom bi ñu si jéem a xam le maximum possible yenn traitement yi bare bare ñoo koy defal suñu bopp bu fekkente ne aussi ay cas grave yi yoo xam ne mënuñ ñàkk assistance vétérinaire wala dara ñu jéem a woo ko ñu ci jàppale. ok loolu moo waral kii bi ne des fois la am urgence bu diggee yooyu noonu doo mën a xool doo mën a non kii moom yi si nekk garaawul quoi doo mën a nekk di dem yenn heure yi ay vétérinaire yooyu noonu ay kii si nekk rek non bii garaaw ay calcium vitamine ak ay yenn traitement yi nga fi nekk. waa kii lu muy jariñ moom. Pierre Alisa la. Pierre Alisa la moom nag dana def lu bari ci xar yi ndax dana dindi yenn karaw yi xar yi des fois ñuy matt miir yeeg ay yooyu noonu lekk seen karaw yoo la lekk ay suuf ak quoi di lekkante ay karaw yoo xam nga ci dara. léegi lii dana tax ñu éviter loolu. ñuy mar ci pierre bi. te aussi amaale na calcium ci biir. du tay te du waan segg samay gaañ wàññi naa naan caan ak ay gaaw a caan laajal suma gaay yooyu yëpp lañ bàyyi ay chemin pa gaay ku nekk ngi bàyyi waa suba ngoon baal naa ku ma tooñ am na ku ma noon idol laa war a doon jàmm juux leer yi saawaan ba bëri ma mucc mun fori ak loo bandi bandi munu loo ma gondi saluma biddanti xaw ma di ma sat lëndi bi laaj bu kàccoo ngelaw bay xandoor aju fi yandoor sax moo du yëpp góor jóg dóor waar moomu waar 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 jom ak fit mooy tax a doon nit yàlla. numéro 1 dugg box numéro 2 ñëw na fii numéro 2 dugg numéro 3 du moins mais fii tamit la même chose comme box numéro 2 dafa fekk benn maal boo xam si macha allah maal bu présentable macha allah. man dañ lay laaj bëgg tamit nga continuer sa présentation ci maal maanaam noonu lu ñu tudd et cetera descendance am affaire yooyu. waaw kii nag Assane Gueye la tudd moom presque fii ne ay xale rek a fi nekk moom tamit le premier septembre bii la am 5 mois. ndax premier avril la judd moom tamit doomu vidéo baax rakk la ci Gouyar. rakk la ci Gouyar comme Gouyar dafa daanoon après moom mu juraat ko. rakk la ci Gouyar maa ngi ko jël ci Moustapha Gueye. moom Gouyar ñoo bokk papa quoi. ñoo bokk papa mais moom yaayam doomu volcan moom fixé magistrat la. ndax Gouyar doomu vidéo bu baax la waxoon naa ko vidéo bu baax nekk doomu magistrat. yaayam volcan moo ko jur volcan grand moo ko jur grand magistrat moo ko jur kon moom fixé magistrat la. léegi nag ñun magistrat dafa nekk xar boo xam te ne ñun fonk la ci li ñuy liggéey ndax day defar hauteur bu baax ak wet bu baax ci xar yi léegi nag loolu moo tax ñun lu ñuy liggéey ci jamono yi dañ ko cay def pour mën ci am base de semence bu dëgër. waaw foofu am naa benn question bu am solo mooy la parce que parfois da ngay gis benn mbote judd rek mais valeur bi muy am papa ma koy jox wala dara maanaam yéen da ngeen jékki-jékki xar il faut mu def ay porté rek ngeen nga xam ne yenn certaines qualités yi ak cherté bi nekk ci moom loolu comme tey jii Gouyar ma xam ne kii doomu Gouyar rek ma am vision ci moom bëgg ko loolu ca papa ji lay doon wala pala la nga gis. waaw loolu judd rek seen bopp looy topp lay doon ba gis ko ci moom wala. léegi wala ngay topp ay porté benn par benn. non non xam nga gen moom dafa nekk loo xam te ne yéen a ma ko maîtriser yéen scientifique moom ci xam mu nekk ci production ba nga bëgg lan cay def loolu da ko waaw parce que gen mooy déterminé loo gis ci xam rek am na benn gen bu koy déterminé te yaa ngi xool nga bëgg nga topp. léegi nag kii nag lim boole ñun dañ cee am yaakaar loolu moo tax ñu bëgg laa ko ndax objectif bañ amoon ca Gouyar atteindre wuñ ko moo tax ñu jël ko moom pour moo tale waaw d'accord mbote bii moom doomu Gouyar la moom am na un mois nii Cheikh la quoi bi mooy yaayam yaa ngi doomu Jalawaar bii mooy yaayam bii muy troisième fois mooy yaay bi mbote bi Cheikh moo nekk ñu ci ana Cheikh bi moo nekk ne xam naa day xaw a c'est vrai xañ xañ nañ jàngal ah ki mooy Cheikh bi. waaw ñoom ñaar ay Cheikh lañ doomu Gouyar la ñoom ñaar ñi nag da nga xaw a góore tuuti ñoom ñaar yëpp góore ñoom ñaar ñëpp góor lañ. kii aussi doomu professeur la ba tey moog seen ñoo bokk yaay ak papa ok waaw moo technique bi kii moom seen sëy. waaw ñoo bokk ndey baay. waaw ñoo bokk yaay ak papa ok mais mbote yi maal bi ak maal bi est-ce que ñoom mën nañoo fekkoon fi mu toll nii wala loolu noo koy xam yi nii parce que fu mu toll nii 5 mois instant bi ñu commencé ci jéem a liggéey ndànk-ndànk temps de temps la am ndax
wóorul la à 100% xam buñ tëbee dina jàpp wala déet mais nag yaakamtuwul waaw yaakamtuwuñ de moom ak sensei daal ñoo fi nekk ñaar yëpp ay xale lañ ne ñu leen jox xar yi instant bi ndànk xar yi solo ñu leen ko jox ñuy tëb waaw mais nag amul benn buñ ci école wala ñu mën cee waaw seen kii ñoom amuñu benn lien ñoom ñaar. non ñaar yaa ngi Cheikh Diop baax na oto boobu lañ bokk sore na quoi. ci liggéeyam Cheikh Diop. waaw sore na seen yaay aussi bokkul. ah ok foofu rek lañ xaw a jege tuuti ñoom ñaar. seen yaay bokkul. loolu daal moo ci wàllu xare yooyu. après fas yooyu nag am na yu nekk ci biir am na yu nekk ci àll bi xam naa. sa waa ji moom kii moom lan mooy importance am fii moom. waaw doo ko jege boo koy la. non du ma ko jege ma c'est bien ma bëgg a xam moom. nu mu tudd ak maanaam yëpp li nga gis ci moom ba tax nga bàyyi ko fii. waaw kii moom mooy Thomas. moom mooy sama complice la moo may garder fii. mooy agent de sécurité moo ngi rekki kay tëdd. mais nag moom amul benn problème ak xar yi mën na fanaan ci biir xar yi loolu moo tax muy tëdd fii. da koo tàmm quoi depuis loolu nekkee xar yi. moom kaw muy da tax muy yéeg fii nii di surveiller xar yi boo laalu xar yi daal amul ci yow soxla. ok. waaw Asmari dafa mel ne yow xaw nga am cofeel ci li jëm ci élevage fas de. ma ne la ciy laaj fas bii maanaam ndax moom mooy dégg gars yi naan ay 3 quarts. ban degré de sang la ban degré de sang du moins daa lay laaj kon ban degré de sang fas yi. waaw fas bi moom fi la juddoo instant bi am na 13 mois waaw 13 mois waaw xam naa nu ngi dugg 14e mois sax 3 quarts de sang la nag. yaayam doomu maswaan la moom mu nekk doomu paléado moom 3 quarts de sang anglais la quoi. mais tur yi nga waxoon léegi laa bëgg nga répéter. waaw doomu maswaan la maswaan pur sang anglais la moo jur yaayam. pur sang anglais waaw moo jur yaayam. waaw léegi moom ñu jëlaat yaayam jooju tegaat ko ci paléado moom mi mu judd moom kon moom 3 quarts de sang anglais la. ok. waaw kii nu mu tudd moom fas bi. fas bi Fatou Ndaw la tudd. Fatou Ndaw. waaw Fatou Ndaw la tudd. moom daal mi ngi dugg kon daal mi ngi bëgg a dugg ci ñaata mois nga wax. fasu course la nag daa war a daw course ñaan la ko mu jëm grand mu jël grand. incha allah yàlla baax na. chef de ku jiitu rek yàlla la jiital ci kanam yàlla na ko yàlla jiital. dafa war a daw xam naa léegi ñu war koo préparé incha allah. waaw 2021 la war a daw ci fin course bi. incha allah rabbi yàlla na ko yàlla jiital. yëkkati ko ba ca kaw. yeneen fas yi nag yaayam dafa mooy box bee la waroon nekk waroon naa la ko woon sax mais instant bi dafa génn. comme jamono yi moom fas yi dañuy génn ci àll bi pour lekk ñax ak yooyu. moo tax xale yóbbu ko ci àll bi. am na beneen fas bu nekkaat fii aussi mais moom tamit dafa génn. waaw moom mi daal moo fiy des ci kër gi moo fiy yenn jamono yi. Asmari ñun kontaan nañ de vraiment dalal nañu ci émission Réussir au Sénégal liñ ci doon seet daal vraiment gis nañ yow yàlla mottali sa yéene ñu lay laaj yan kàddu ngay tëjee. waaw kàddu yi may tëjee moom mooy kàddu sant ak ngërëm ak aussi di leen ñaanal yéen ci initiative bi ngeen def ak góorgóorlu bu ngeen góorgóorlu ci yu demee ni noonu waaw di leen ñaanal rek ngeen gën a poussé gën a dem ci kanam di leen encouragé aussi bu baax a baax pour ngeen bañ a am benn lu ngeen xalaat daal ci loo xam ne lu leen di gàllankoor wala dara xool seen kanam rek te xam si ne aussi loolu moo leen mën a réussir loo yéen ñi seen affaire bi seen YouTube bii nii. Malick kontaan nañ ñoo ngi lay sant ñun tamit di la gërëm di leen ñaanal yow yàlla mottali sa yéene. amiin jaajëf Samba jaajëf Cheikh Baara jaajëf Modou Guèye ak Birane waaw ak borom xar yi Alsaan. waaw Maram Fall moo ciy jënd ba Malick génne mooy. Malick kontaan nañ. jërëjëf kontaan. émission Réussir au Sénégal dafa ñëwoon ci bergerie Malick le jeune éleveur ñu koy wax Gouyar Élevage moom lañ dalaloon tey. ku ko ci bëgg a mën nga contacter ci numéro yi comme lu mel ne 77 201 66 70 wala 78 155 40 64 mooy ay numéro yi waaw mu téye rek sant leen gërëm leen kontaan ci seen présence yéen ñëpp kontaan ci Asmari ko ñaanal réussite vraiment ci investissement yi. du tay te du waan segg samay gaañ wàññi naa naan caan ak ay gaaw a caan laajal suma gaay yooyu yëpp lañ bàyyi ay chemin pa gaay ku nekk ngi fay waa suba ngoon baal naa ku ma tooñ amatuma noon idol laa war a doon jàmm juux leer yi saawaan ba bëri ma mucc mun fori ak loo bandi munu loo ma gondi taluma biddanti xaw ma di marchat lëndi bi laaj bu kàccoo ngelaw bay